أعوذ بالله من الشيطان الرجيم mu ne wa taslimatu ak sëlmal ba assaaniyatu ba aji ñaareel wa saalisatu ak aji ñetteel lil maamoomi ñel maamum bokk na ci sunna yi julli assalaamu aleykum bu njëkk ba moom nee na la woon farata la waaye assalaamu aleykum bu ñaareel ba ngay wax wala bu ñetteel ba ngay wax ci maamum mooy ki nga xam ne dañ ko jiite kooku mën naa wax asalaamaaleykum ñaari yoon wala ñetti yoon bu ñaareel ba nag ak bu ñetteel ba moom sunna rekk la bu njëkk ba nag mooy farata ndax xam nga bu dee dañ laa jiite mën ngaa wax asalaamaaleykum pour ilimaan mooy bu njëkk bi asalaamaaleykum sa wetu ndeyjoor asalaamaaleykum sa wetu càmmoñ waaw bu njëkk ba rekk nag mooy farata baneen bi ca topp sunna la wal jahru ak beral bi taslimati ca sëlmal ba alwaajibati gaa ca war sunna la it sëlmal bu njëkk boobu ñu ne la farata la nga wax ko ca kaw nga ne asalaamaaleykum ca kaw ñu dégg la xam ne ku dend ak yow dana dégg asalaamaaleykum maanaam wax gi nga koy wax ca kaw sunna la mais asalaamaaleykum bu njëkk boobu moom moo tax sax mu tudde ko alwaajibati gaa ci war boobu farata la mënta ñàkk waaw waaye wax gi nga koy wax ci kaw mooy sunna wasalaatu ak julli ala rasulillahi ci yonente yàlla bi sallaan doole teral allahu yàlla alayhi ci moom wasallama tam doole ci musal bokk na ci sunna yi julli ci yonente bi xam nga boo xoolee taay ju mujj ja am na julli ci yonente bi julli ci yonente boobee sunna la loolu dañ koy def ci taay ju mujj ja mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad ba mu jeex wa sujoodu ak sujood alal an fi ca bakkan ba wal kafay ne ak ñaari tenq ya wa rukbatay ne ak ñaari batiwoom ya wa atrafil xadamay ne ak ñaari cati ndëggu ya mooy tànk yi sujood moom farata la waaye nga defee ko nii mu ko waxee sa bakkan tege ci suuf sa ñaari tenq loxo tege ci suuf sa ñaari batiwoom muy zënu yi tegu ci suuf sa ñaari cati tànk yi cati baaraami tànk yi tegu ci suuf waaw juróom-ñaari cër yi tege ci suuf loolu nga defee ko noonu yi mooy sunna waaye jëmmi sujjóot bi moom farata la moom mënta ñàkk waaye sa cër yi yëpp tege ci suuf loolu mooy sunna wa suturatu ak saatir li xayril maamoom yi ñeel ku dul maamoom saatir mooy li nga xam ne danga koy samp ci sa kanam ngir bañ ku la romb moom la ñu woowee saatir neen nag kooku moom ilimaan moo koy def wala kenn kuy julli yow ilimaan sañ nga samp dara ci sa kanam ngir bañ ku la romb ci sa kanam kenn kuy julli it sañ na ko waaye bu dee maamum moom déedéet maamum yow ilimaan mooy sa saatir ilimaan mooy sa saatir jëru nga di ko def wa aqalluha gën ngaa néewam nag xilasu rumhin mooy talaayu bantu xeej nee na saatir nag la ngay jël di ko samp ci sa kanam lu gàtt-gàtt wala nga di ko teg ci sa kanam na tal na nekk lu dëgër comme ni ab xeej di dëgëre waaw kon du lu la neex rek ngay jël teg ci sa kanam dafa war a nekk lu dëgër wa tuuli ziraahin ak guddaayu xasab lu gàtt-gàtt it war naa toll ne ab xasab mooy lu toll ne sa loxo bi ba ci conco bi waaw lu gàtt-gàtt war naa guddee noonu par exemple boo jëloon lu toll ne biig bi tollu noonu mais daanaka da nga am lu mat ñettam wala ñeentam mu doog a tolloo ab xasab lu gàtt-gàtt na guddee noonu taaxirin lu aji laab te it na nekk lu laab bu mu nekk loo xam ne dafa am sobe wala muy sobe ci jëmmi bopp saabitin lu aji sax na nekk loo xam ne dafa sax benn place bu mu nekk luy yëngatu wala di ray di tàkk wala yu demee noonu xayri mu sawwisin te du aji jax-jaxee voilà bu mu nekk loo xam ne dafay am loo xam ne sax xel mën na caa dem au lieu ngay teewlu julli gi nga nekk di ca xalaat waaw nekk luy tàkk di fay wala yu demee noonu wala luy yëngatu na nekk lu sax nekk lu laab te it bu mu nekk luy yàq am xel